أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما أصحاب الجنة هم فيها خالدون إليك يا خير البرية السلام خديمك الذي كفيت المنام صلى عليك أبدا مع السلام في الليل والنساب ربنا السلام في الليل والنساب ربنا السلام قست مقاما دونهم كل المقام يا نور كل هابد سام وقام أنت الذي أخرجنا من السلام بك للنور من حباك بالكلام بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سينسى التمام أنت النبي والرسول والأمام بك الخياد سالين بالسلام درجة المختار درجة المختار درجة المختار ليست عافية إذ الحياة للهبات سافية ودي لربي ولولي آسية ألا أنا ودي لسداد الناسية ناجيت في الجمادة ثانية من المكرم المنيل الدانية ناجيت في الجمادة ثانية من المكرم المنيل الدانية آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم إن الذين بايعوا الرسول بقمة قد بايعوا الجليل نجوا من السخاء والإفلاس والناس والجنة والناس نجا ملفيس من تردد ومن سكوك ونافق ودد استاهة الرسول تاهة الإله توبى توبى لمن تودنا وتوبى لمن تودنا لا عبد الله لا عبد الله لا عبد الله خادم الرسول خادم الرسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول لا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول لا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لكتاب عزيز له مغفرة ورزق كريم وأدخل الجنة فقد فاز فلله الآخرة والأولى فلله الآخرة والأولى وجهت وجهي بتلاوة الكتاب لمالك وارتجي خير الثواب الحمد لله الذي قد منا بخير سجر قد جرم سنا نذكر ربنا الذي تقبل من التلاوة الكتاب انزلا نذكره على توجه الدرر إلى سوانا وكفنا من قدر هدى ونور وردا وبركة في سجر من بارتفاع مدركة حمدي وزكري لمن كل بزارة له لدن دونازو تنين دزر زارة حمدي وزكري لمن كل بزارة له لدن دونازو تنين دزر زارة لو سناي وارد وني
بلا سخاد مسخاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل الأدى أبار مغرمات من أتى نوافي هجم من سارا إن الذين إلى سرسار خسلوا سيارتي فراخوا دارين أو سارا إن الذين إلى سرسار خسلوا سيارتي فراخوا دارين أو سارا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu tànd ak wér di ñaanal sunu sang bu tedd bii fi toog defal ñu tawfeex gu tedd gu màgg gi ñu nekk di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér naalam yépp yàlla mottali ko ci gën nga rafetee ne anam te ñu ànd ko ak moom di yëkkati kàddu nag ci turu sunu mbokkum taalibe di Serigne Saliou Diouf ci xéewal gi nga xam ne yaatal na ko ba ñépp xaj ci mu am gan gu tedd gan gu màgg goo xam ne jataay yi namoon nañ ko lool ci moom Mbàkke Balla ci seeti mbokk taalibe yi ci seeni diwaan ku ne xam ne ne ñaari at a ngi nii ñu di ko xaar yàlla tey la ko soog a dogal ñu tàmbalee ko ci dëkk bu tedd bii di Bayaax ci kër Serigne Saliou Diouf. asalaamaaleykum kilifa ku tedd gi di sunu yaakaari àddina ak sunu yaakaari alaxira noo ngi lay nuyu mbooloom ji li ñu fi tase ñëpp di la dalal ya gën a yaatu ba gën a yaatu noo ngi la koy nuyu di la ko siyaare Mbàkke ñi la ñaanal nga gudd fan lool defal la ak wér lool ba léegi li nga yéene ci julli yi ak doomu aadama yépp ci yoonu Sëñ Tuubaa wii yal na yàlla defal ko mbooloo muy jullit bu la ko defalee defal nañ ko ñun ñëpp ne yow defal loo xam rek moo la tax a jóg loolee nag yal na yàlla defal ko ñun nag am na lu mbégte lool dala te am yaakaar ci yow lool ci jóg yi nga jóg bi nga jógee am na jamono yoo xam ne yi wax dëgg yàlla xol yi xaw a feeba ëpp tuuti waaye nag yow mii yaa delluwaat xol yi wéral yëpp waaw noo ngi sant bu baax a baax ndax jóg bi nga jógee la sunu borom ne malaaka mi mu jox ndox mi mu ne kookee balaa tànk bee tegu póole na tooy xepp te bu fa dara yàqu te lu ñu fëji na ñor waaw lu ñu fi ji rek na ñor loolu am na noo ngi ñaan Mbàkke nga yàgg fi lool di ñaan taalibe ñëpp nga ñaana leen mu yàgg fi boo fi yàggee rek ñëpp dina fi yàgg ndax yow la sunu borom dénk lépp yaay Serigne Touba tey waaw loo nu ñaana rek dinañ jot dellooti na di sant Serigne Abdou Khadir mii di sant doomam ji nga xam ne lépp doom jooju moo ko wat ba wane la ko baayam bii ba baayam bi sawar ci yoon woowee ndax ku sa doom di omat di la omat ba andi la yiwu toll yi baax bu toll nii kooka yi wax dëgg yàlla mën a too koo fay da nga koy ñaanal rek loolu moo jokk waral andi bii ndax lii yàgg nañ koy wax waaye doonoon fooga ne du mën a agsi waaye sunu borom loo jàpp te koo bàyyi sunu borom moo la koy ñoddi moom mii moo ñoddi boppam fekk sunu fii kon nag ñaan ko bu yàgg lool di ñaanal mbooloo yëpp sama kàddu nag daa am ku ma ko dénkan ba man lay déglu manoon nag su ma kiyee rek yaa may àggaleel kàddu gi waaw noo ngi sant te di la dalal bu baax di la ñaanal sant bu baax xol yépp naat nañu fii mu ne ñëpp yépp naat ndax li am na loolu li fi nan sunu yaakaar liñ ci yaakaar lépp gën naa doole ko yaakaar bi mosu fii jóg te lu ma sa yaakaar yi Sëñ Tuubaa defal nañu ko gën naa yokk nag yii ndax am na noo xam ne yii nii di tax tey xol yépp bég na bët yépp leer na nañ te xam ngeen li ko waral ndox mi ci suuf rek wàcc ci suuf rek moo waral lépp waaw jërëjëf waaw asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu
sëriñ Mouhamadou Mbacke ñu ngi lay nuyu lu bare te di la siyaar di la sant di la gërëm naa bu ñu santee sëriñ Touba sa maam sant wasilaam Muhammadu Rasulullah sant sunu borom te it dafa mel ni cant gi buñ ko yemalee si jëmm ji rek jàll ba ci ñooñ ñëpp ndax kenn ku liggéeyal yàlla ba am ngërëmam ku mu gërëm rek am nga ngërëmal sunu borom kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci kàddoog sëñ Cheikh mii mu jëkk a wax léegi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi tey di la nuyu ci kàddoog mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo topp ci moom te nekk ci dëkk bi ak njaboot yu góor yi ak yu jigéen yi yépp ñu ngi lay nuyu te di la siyaare bu loolu jàllee it sunu cant ak yow ñu di ko sant ci turu suñu Abdou Khadir Diouf mi nga xam ne doomam ji mu tudd dippee Cheikh Saliou amanteeg yow moom it mu amanteeg yow amante goo xam ne maanaam daanaka ñetti at rek la waaye kon diggante bi mel na ni kon dox na doxaay goo xam ne bu yéeme la kon ñu ngi lay nuyu ci lool di la ziar di la sant baax a baax ndax nit su amee lu mu bëgg te war na dox lu baree bari lijjanti lu baree bari te xamut dana ko amam du ko am boo xëyee toog ci mpéncam ba am loola kon war naa sant yàlla bu baax sant ka ko defal ndax lii yombul woon sunu maam yi yombul woon itam sunu bàyyi ndax sunu maam yi ña ca jotoon di gis Serigne Touba daanañu dox ba gànnaar wala xomaat wala jolof di ko dabi soog koo mën a gis te nekkul woon ñëpp ay benn rek lañu woon kon sunu toogee fii tey toog ak Serigne Touba ci sunu péncam bopp wax dëgg war nañ koo sant yàlla bu baax a baax daal lay sant yow itam ne ci jagleel gii nga nu ko jagleel ndax xam nañ ne àdduna xat na lool itte yi bari na te dal naa bokk ak ñu baree kon soo nu ci xajalee lu toll nii wax dëgg yàlla bu noonu cellit sa baatin dina xam ne sant na kon nag bi nu amee kàddu wax itam danañ la woon ne sant nañ la bu baax a baax te di la gërëm di ñaan yàlla mu guddal soo fan te may la wér may la li nga yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp sëriñ bi kàttanal la ba nga def ko ni nga ko bëggee te lépp loo ci def yàlla na ci daje ak ngërëmam ci barke Seexul Xadiim sëñ Abdou Khadir mii di wax ni gannaaw bu mu la santee sant sëñ Cheikh mii nekk ci boppu dëkk bi ak mboolem ku yeewu ci dëkk bi ak dëkk yi nu wër yépp di póoléeb nee na mu ngi sant mbokk yépp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla waaye itam bu delloo ca biir kër gi itam li muy gën a sante bopp borom gën cee santit Cheikh Saliou Mbacke gën cee santit woy juróom lu mu nekkalan fii di Baye Abdou Ndiaye daf cee bëgg a leeral tuuti ndax moom mii di sëñ Abdou Khadir ñetti weer rek la dund ak woy juróomu góor ci àdduna bi yàlla dogalee loolee am ñu yëkkati ko jox ko soxna soo xam ne soxna soosee nekk ci loxoy Baye Abdou Ndiaye bi nga xam ne mooy borom kër gi mu nekk fekk soxna soo xam ne wax dëgg yàlla may gu ko woon gone boobee mu nekk fi ba war a mata dallu jàng sëñ Saliou Mbacke yónnee ne nañ ma yóbbu doomi Isma Diouf joojee mu mujj na am bi nga xamee ne wax na ko nag magi bàyyam bi mu ñëwee fii jël si ko dafa dellu xamal ko ne ko moom kat dañ koo joxoon ndey joo xam ne ji yàlla daf koo joxul bant loolu la tax ñu ñeewante ko foo ne jële mu ne kon dinañ ko fa bàyyi waaye na jàng yàlla dogali jàng na ndax Serigne Malick Fall mi woy juru sëñ Cheikh mii doon wax léegi tey imaam bi wax dëgg yàlla moo ko dalal baa jàngal ko yar ko def ci moom lu baree bari bàyyi bi moom nag moo tax sëñ Abdou Khadir ne mu ngi koy sant bu baax a baax mu ngi koy gërëm mu ngi ñaan yàlla seral suuf ci kawam te di la ñaan yow sëriñ bi nga dolli koy ñaan bu baax a baax ndax lépp loo ñaan rek jot na ne sunu borom dana ko def loolu foofu la sunu ngëm toll ci yow kon nag góor bi yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko te xaare ko àjjana lii nga xam ne moom la def sëñ Abdou Khadir mi gisatul woy juróom wóotu woy juróom ci moom yar ko ba mu mel ni mu war a mel tey jii
ba mu nekk nit koo xam ne dëgg dëgg taalibe la fu mu gis ku baax bëgg ko fu mu gis ku baax bëgg ko ku baax ko ne soo ko gisee bëgg ko kon loolu nee na mu ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla di ci sant njobootam gi nga xam ne moom la yàlla boole ñoom njaboot gi doom yu góor yeeg ku mel ni Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ak soxna na koy Ndiaye mi nga xam ne mooy taaw waaye jigéen la ñoom ñëpp ak njaboot gi seen gannaaw suñu Abdou Khadir nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax ndax teraanga ji ko fekk fii tey su fekkoon ne wan nañ ko weneen melo wala seen wayjur wii ci kër gi bu jigéen wi wan ko weneen melo kon doonu feen toogi ba teraangaay gan gu toll yi fekk ko fi tey ji ndax amoon na fu mu war a mën a jaar wax dëgg yàlla ay magam yi toog ak ñeneenam kon danañ ko fi jële balaa liyee ñëw waaye yaatal guñ ko yaatal jox ko ay cër loola moo andi fii tey ma gëm ne ñeewante googee ñu waxal Cheikh Saliou ca soxna si nga xam ne amul gone ba nekk fi ca la sunu borom dogale kër gi ka nga xam ne moo koy doon di bay abdu saa borom daal koy jàpp ndiilal mu daal di commencé di am ay tuut tànk ba tey jii njaboot na njaboot goo xam ne ñoom ñépp jiital nañu Abdou Khadir mi ci seen kanam nekk ci gannaawam te dañtaluñu ko ci dara lu mu digle ñu def lu mu tere ñu bàyyi kon jërë ngeen jëf sëñ Abdou nee na mu ngi leen di sant ci wet googu Serigne Modou Mbacké ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ndax sëñ Abdou nee na seen diggante bii kat yàggul lool waaye kawe na lool ci moom ndax xañ na am na ñoo xam ne yàgg nañu bëgg nañu lii lu jiitu sa xamante ak moom te yàlla dogalu ko ci ñoom kon sa pas-pas ak sa yéene ak sa yërmande ak yéene koo àggale ca kanam moo tax tey jii nga jagleel leen lool nii nga ko bëggee yàlla na sëñ Tuubaa jàppale ba nga amee ko ni nga ko bëggee te day waxeen rek nu di ko waxee noonu waaye yow xam naa loo bëgg rek sëriñ bi dina la ci jàppale ndax lu mat a bëgg rek ngay bëgg lu mat a bañ rek ngay bañ kon yàlla na yàlla jàppale bu baax a baax a baax a baax sant na waa dëkk bi yëpp ndaw yi ak mag ñi góor ñi ak jigéen ñi sant nañ yëpp gërëm na leen yàlla na yàlla gën leen a sàmm gën leen a taxaw ndax nee na lii moom mënalu ko boppam nit nag la nga xam ne mënalu ko boppam te mënu koo ñàkk ka ca jàpp ba mu mën koo amee na mu ko bëggee war na koo sant gërëm ko kon mooy cant gi mu leen di sant waaye moom itam dëkk bi war nañ laa sant ndax jëmm ju mel nii kenn pénc mu mu wàcc tey jii ka tax ñu am ko war nañ koo sant bu baax a baax kon sëñ Abdou Khadir ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm dëkk bépp sant na dëkk bépp a ngi lay gërëm dëkk bépp ñu ngi lay ñaanal yàlla mu guddal saw fan nangul la sa kàddu bi ci barke Seexul Xadim lii nag sëriñ bi nu ngi lay wax tawati dëkk bi sëñ Seex it wax na ci lu bari ndax dafa mel ni sa wàccaayu ñëw ci dëkk bi dafa jiitalam ndox te fekkan lu soxla ko lool te xamatuñu woon nag dama noon ba sunu xel yi nekk ci buddi gàncax gi di ko jox jur gi ñu di ko lekk kon suñ jàppee ne da nga fiy ñëw yàlla dogal ndox jiitu la fi kon war noo sant yàlla sant sëriñ Tuubaa mi la ko jagleel sant la bu baax a baax a baax kon sëriñ bi jërëjëf jàmm yii toog nag di la xoole bët yoo xam ne damay indi kàddu boo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxal ndax bi sëriñ Tuubaa sa maam ñëwee mbooloo ma bari na fa lool waaye ñu baree bari nag xamoon nañ ne sëriñ bi moo leen ëpp ragal yàlla moo leen ëpp xam-xam moo leen gën a ñemeeg jaamu yàlla waaye xamuñu woon nag ne sëriñ bi lu mel nii la yor di ko séddale bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee lañ ko xam kon bi mu ñëwee wax na mbooleem ñi doon toog ak sëñ bi te desee xam ne ñuy toogee daal ne ah doom kaay leen ma dimbali leen gis nga boo toogee ku la gën mais da ngay toogee nu ku ñu gën bëgg nga toogal xam ne nangu nga ne moo la gën mu defal la lu gën mu defal la lu mu defalul ku deful na nga def mu defal la loo gëne ku deful na nga def kon sëriñ bi jaam yi toog ñëpp xam nañ ne nangu nañ ne yaa leen gën ndax loolu la sunu borom dogal kon ñu ngi ñaan nga defal leen lu ñu gëne ku deful jataay bu mel ni bii ñu def tey te am nga ko mën nga ko sañ nga ko ñu bëgg nga tibbi sa sañ-sañ boobu defal leen ko ngir jëmbi sëñ Tuubaa kon sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp fu mbokk jóge ñëw ci bés bi daal na nga xam ne sëñ Abdou Khadir mii sant na doomam jii di sëñ Saliou itam di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu am ak mucc ak dolle ko
xasidam bii mu yëkkati it sëriñ bi nanga ko ñaanal ba fépp fu ñuy dégg jànkatab xasaayit ñu dégg ko fa te yàlla xeer ko ci mu di ko yëkkati gu dëggu mu di ko yëkkati te bañ cee boole dara kon na nga góorgóorlu te xam ne lii insha allah xawma foo ci tollu woon waaye da nga ko weesu ndax docteur moom boo ko gisee rek wax ko sa jàngoor te docteur baa ngi toog suñu wet kon sëriñ bi yaag ñi nga àndal ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu sëñ Abdou Khadir mii ci turu sëñ Cheikh Fall mii ak poole gépp nag jërë ngeen jëf ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp lu ci da ngeen ma ko jéggal te xam ne sama jëmm ju doy ji rek la waaye lu ci baax itam nañ ko gërëme jëmm ji sunu ginnaaw nga xam ne fa mu toog lu baax rek a fay mën a am kon ak baaxam rek lanu sunu borom dimbalee ba nu mën a wax li ñu bëggal kon jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi noo ngi lay nuyu noo ngi lay siyaare noo ngi am mbégte ci sa teewaay ci barab bu tedd bii di ñaan yàlla foo tolloon ci diggante sa borom yàlla na nga ko weesu tey am nañ xol bu sedd ci yow lool te su ma la ko waxee di nga ko gëm ndax nun sëñ Sall rek a fees suñu bët bii du leneen waaye yëg naa ne bi ma la jilee woonee ca Ndakaaru bu fi mu nekk ma lay dégg ci lu baax laa dégg doxin sëñ Sall rek ngay dox dimbali nit ñi dimbali nit ñi yërëm leen tette gone yi di leen jëriñ ak li leen ñor loolu nag man loolu laa séntu woon ci yow te ku la xam itam day loolu séntu woon ci te mënoo doxe nen nu du noonu ndax ku jaar si Sëñ Saaliw ba mu leen jaajëf noo doxe nu du nii mu jaaxal nit ñi mënoo doxe neen sax nu du nii yal na yàlla guddal soo fan loolu séntu yàlla na àgg man nag maa ngi wax ci kàddu sama mag ji di Sëñ Moor mooy mu ngi wax ci kàddu mboolem sant Juuf ndax lii kat defaloo ko Sëñ Saaliw mii dong defaloo ko ji mi dong defaloo ko waa dëkk bi dong nun mbaayu njuufi nga ko defal ndax suñu deret moo fi ñëw ñu ko fi yar ko fi ba mu toll nii nga xamante ak moom mu am doom ngeen xamante ba kolonté moo leen di fii kon nag mbooleem sant Juuf tey jii mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm mu ngi lay jàpp itam jàppaat ngeen jàpp waxee bu ko te gañ la jàppoon ndax kat dañu daan dégg waaye dégg nag gis la ko gën a wóor te daal da nga xam ne mbooleem sant Juuf te man maay seen kàddu nag te tey dinaa waxtaan ak ñoom ci nu ñu la jàppe ak noo leen jàppe ndax kii sëñ Cheikh Ahmed Saliou mooy wasiila Saliou mais sëñ Cheikh Ahmed Saliou mooy wasiila waaye jàppe nga ko loo xam ne kat yaa ngi defal ci moom loo xam ne kat sëñ Cheikh Mbacke defoo loolu dëgg rek laay wax taxawoo nga ko nag taxawoon wax ni sëñ Cheikh Mbacke ak galfanam tax na moom moo na ko kon nag yaa ngi liggéey sëñ Tuubaa ci njabootam bii yàlla na sëñ Tuubaa teeru yàlla sëñ Tuubaa bi gën yéen waa dëkk bi ñu ngeen di gërëm di leen sant ñun ni ngeen ufe suñu njaboot gi nga xam ni suñu deret la dimbali ngeen leen yërëm ngeen leen suturaal ngeen leen te loolu xam naa ko wéer a wéer ndax man fii naa fi géej waaye lu fekk xew jiili wax na ma diggante Baye Abdou ak jiili xam naa ci lu bari ndax Baye Abdou daana waxtaan ak man jiili mi nag sëñ bi li ci wax man maa ci xam ne wéer a wéer man la sëñ Saliou woo Baye Ndongo Diouf suñu ma ko Baye bi noonu njaaram woo ba maa ngi jiw ci daara ji mun man na nga wax sëñ Saliou ne ko ne dem jëli jiili mu fekk sa daara ji ma màggal si dem jëm si toog sëñ bi ne ko Baye Ndongo day yoon na ma ci yow nee ndaa bu nga jëli jiili indi ko ci daara ji mu wéti àll mu waxtaan ceeg ba àll Diouf ba àll ne ko jiili kat koo ñu ko jox kat rak ko yaa am ne te yàlla da ko jox lu bant moo tax jox ko nga mu ko wéttali ko te ñu ko de moom nañ ko fa bàyyi te nañ ko jàngal lii mooy saa bu yi toog fi mu nekk ni fii kon si ñëw gii baatu Sëñ Saaliw nga ñëw Sëñ Saaliw mooy lu kenn xamul Sëñ Saaliw mooy lu kenn xamul barke Sëñ Tuubaa na nga jàpp ni yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa na nga jàpp ni yaa ngi liggéey Sëñ Saaliw man de bis ni ki tey jàpp naa te dootuma la bàyyi maa ànd ak sama dooma ngi nii Abdou Lahad Diouf ngi nii ak Saaliw njaboot Sëñ Saaliw lañu waaye bëgg naa ñu fóol fa teg yow kóllëre loo nekk ñu nekk ca foo nañu fekk la di sant ji seen jiili nii sant nañu ko baax a baax te dina ko seereel ndax mbooleem
kuy magam day déggal na la topp na la suuturaal na la te du fekkee lenn lu ñaaw ci askan muy bool gi muy ca Dakar muy fees fu mu fa nekk lu ne lu fa nar a ñaaw jil da ko defar lu war a jokk dina ko jokk lu war a dagg dina ko jokk ba war a dagg kon nag dina ko lay seede ki nga àndal daa ànd ak ay bokkam bu noppi su ñu ànd ak yow te nit kët bu ànd ak yow na nga xool ba xam ne ànd na ak bokkam déet bu ànd ak ay bokkam na nga tey ci moom waaye ki boo xoolee mu ànd ak ay bokkam ci soog la jàpp bu yow nga jàpp ko ah suñ kilifa yi kët ñu sant Mbàkke koo ci waxtaanee lu mbokkam ñëw déggatu la ngay wax moom mu ngi def ne bu ko sant Mbàkke toogoon léegi dootuñ dégg li fekk ko déggul dootuñ dégg loolu nag moo rek mbokk loolu la yàlla bëgg la yàlla déglee parce que bay naq way kum la yàlla wax ni ngeen defetal seenu mbokk di ko jokk di yàlla mooy wax di nga xam ne mënoo ñàkk sëñ bi gudd na nag waaye xol bu sot dongal ci yow ak sëñ Tuubaa ngeen baal baax يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للعمان الحمد لله على الكتاب ما فيه المسهب العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته والصورى ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سفيهنا المخدم عند الذي تزكو لدي خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأهادي والعسى وجنتي والي وصحبه الأبرار في الآل والمحال بتكراري هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من سلام خدمة تسر مصفا به كفيت ما سر خرمت من رب البرايا خدمة لمن بجائه كفاني صدما أحمده على خروج من درر وكل سوء وأناء وخرل أذكره سكر يجر صيدا بشر ولا يجر نحوي كيدا عمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وسخسع قرورا فقمت ناسما لسلم خدما مصليا بها على من خدما مرتجيا كوني خديما أصنا وأن أفوز بالمخر الأصنا ملتمسا من مالكي أن ينفى بها الذي جعل أن يصطفى ملتمسا من مالكي أن ينفى بها الذي ملتمسا من مالكي أن ينفى بها الذي يريد أن ينتفع جعل له بجاه المصطفى صلى عليه بالسلام يصطفى نسما مباركا يقي العسابا كما الذي كابدني عسابا أرجوسة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله سميتها جالبة المراقبين في عاجل كعاجل لراقبي قد انصرفت للمراد خائلا مع الصفاء بائتا أو خائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وتسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مسلما على أكرم الخير لديك خائلا ينقاد ممن بالذي رمت منا كتاب العزيز المسبد الري لدن عنا لينقاد ممن بالذي رمت منا كتاب عزيز سب دري لدن خنا يبشرني
بذكر حكيم جاء بمرسل صنع مع الله مسبل في دماء رودي عبا مكابدتي سيطان والإنس والجنة يقود لما الغيب ربي معلمي إلى كالكلي فيدا يري اللفظ والمخنى وعيت لما العافيات بلفظكم ولي خاد ربي خير سيد عن الحسنى نفى مالكي ما سأني خبل رؤية وسرت له عبدا خديما لذي حسنا بدا لي أن الله على رب خيرا وأن رسول الله فاخ الورى حسنا بدا لي أن الله على رب خيرا وأن رسول الله فاخ الورى حسنا كتبت وإني ساكر لست سستكا وعني ما زاء أن الله إسنا سنسالي ودم غاني تيلا جيخ dogo nak Bamba ngi ñoom ñépp dem ba jeex jox leen ko ndaw yee mu soppi xol yee dugal ci xel yee Ahmadu Bamba ridan wa rahmatan lillahi badi xayru min dunya wa ma fi bati wa taqabbal minni qawli taiban ilayka bi astaghfirullah bihi أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن عيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن عيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة الثغائر مع الكبائر ومن دمائر غافل يغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي ليكسف العلوم النافعة وجل حياتي من شقاء مانعة اكسف لي الأسرار والغوامدا يا خير من كشف سرا غامدا لجمع جميع ما تفرق لدى ختي من الخير وسف الخلدا لي خلدا تفكر أعظم يا ربي بكن والتعظما خلميا ربي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنى الآيات ربي كوني بسر كل من يتوب وللظواهر أب مع الغيوب يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ولا اللعين لسواي مدبرا بما على ظهري يضم دبرا محا توجه مكاره ليا باخ خبا بذكره وهو ليا عنه رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمراضي رد لغيري جهتي شيطانا من طيب الممر والأوتانا فر لغيري جهة اللعين يسوقه لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وسفت نبي توفيق هاد خاده الإلهام خد أبديا لي ما له انبهام بدل لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجه لنحوي متعب عني محط مكاره والتعب سعادتي بخير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت
شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ودود كني أبدا بالود ولتحمني عن ضرر وكد محوت عني الأذى والضرر مني تحبلت الحسان الدرر إلي أقبل الجزاء الباخي مع الجزاء فرحة الصباخ كسبي توحيد ومدخل للنبي عليه تسليم غفور مذنب اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك الزمن نافع بن فكل من تعلقا يا من هداني بالنبي وأطلقا أسألك الجنة بالمختار لمن يلوذ بي ذا استتاري لوجهك الكريم أبني كل ما طلبته منك وكل علما لك ختابي موخنا بأني خل وحب فائد بالمن هديتني هداية الهداة ولي خدت من السادات لا ينتلي بالمصطفى خلوبا ولي بكن توسل المطلوبا يجود لي كن فيكون منك بما يسر قد رديت عنك جفت الكريم وخراي طيب بجاه من سماته مطيب يقود للمختار والآل معا سحابه خرا يقيني تمعا على الذي رافقني في سيري صلاة باخ يجود ميري اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحسين والسمنج معا ملك جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر ومساع يقبلا اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تظهره مالا نفعتني فانفع بي العيالا يا من حوى الأمير والأخيالا كن لي بما يفوق كل الظن يا خير معن مرخف بالمن مد سلاميك بخير ودي لمن محى عن الأذى كالكد ضيف الكريم والجميل والودود رب الورى وبي يكرم الجدود لله قد وجهت كل حمدي وقد محى أذى خطا وعمدي على النبي خير الورى خير صلاة وخير تسليم يبشر ملا زهر لي كون رسول الله عليه خير الصلوات الله يقين قلبي بعد ربي والكتاب سرت خديمه وزهزال عتاب محمد خير جميع الكون وكان لي بالله خير الكون نفيت ظنه بأني الخديم بما ونى عن مثله كل خديم فرقه صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه ديخ الذي ضيقني من العدا عليه تسليما مبيد من عدا لكل من ضيقني من قبل ولم يتب دنيا وأخرى كبل هداني الهادي بجاه الهادي كما تحبل به جهادي وجه ربي بقدر العظمة ذات الكريم مننا معظمة يسوق لي ما استجيب الانتهاء ولا أذن كما له السير انتهى ساخ لي الباخي خيرا بلا انسرام كن فيكون لي يوجه المرام تكريم من ليس له انتهاء لي به تبتدر اللهاء بادر للجود الكريم والكرم باخ ودود لا أفارق الكرم سأل إله أنني مكرم خل وحب وبه أكرم رديت عنه وهو عني رادي وكان لي بالأمن في أعراضي واجهني الجميل النعم بالجميل ولسوى ما اختاره لي لا أميل نفى الذي لم يرد لي والسترى سري وعيبي ومبيعات السرى براس من بارزني براز من يبارز المنتخم البارز من إذا طلبت من إلهي جلبا وإن صرفت بالإله صلبا لجاد بالتوحيد ربي الأحد مسجاد لي بقل هو الله الأحد له مدادي وخلامي في العدا وابدا لست ألاقي من عدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bokk yi dama noonu du ma jël kaddu maa ngi jéggulu du jël kaddu itam sëriñ Muudu Mbakke yàlla na nga fi yàgg te képp ku ko wax yàlla na nga fi yàgg képp ku ko wax yàlla na nga yokk ci barkeb sëriñ Saliou jëmm ji doon jàng rek moo tax ma jël kaddu wax leen ci loo xam ne lii sëriñ Saliou ci boppam ab liggéeyam ndax kat yar sa waajur fukki at ak juróom def ci moom la nga def ci moom
kii doon jàng léegi doomi Serigne Alla Diouf mii la moom it Serigne Saliou ko yar ba gërëm ko lii mu doon jàng Serigne Saliou ko def moo ko def ci moom waaye na ngeen xam ne Serigne Saliou mooy kenn rekk la ci ñun bala isa kenn rekk la ci ñun ndax waajuram wu jigéen day bi ko Serigne Omar Diouf di dikk Serigne Alla mii booba mu ngi ci daara ji booba Serigne Alla ngi ci daara ji mu ne ko waxtu woo wàccee may naa la soxna te dara mënu koo dindi bis bi mu wàccee ci la ko may waajuru jigéen kii doon jàng léegi ba mu am ci kii doon jàng bi mu ko ci amee ba noppi mu dem ba mata dem daara moom itam mu fay bor ba dal di jël doom jooji doxaat ko Serigne Saliou moom magam ma nga nee kii mu tudde ko baayam Baay Isma sunu baay Isma kii mu tudde Serigne Abdou Lahad moo ko tudde Serigne Abdou Lahad Serigne Saliou ko tudde Serigne Abdou Lahad ndax moo ko joxutul loolu rek laa doon leeral waaye sama digganteeg Serigne Omar ci Serigne Saliou moom xaju fi kon Serigne Saliou rek kenn la ngeen baal ñàkk bu baax fay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi sant yàlla sunu borom bu baax cant boo xam ni am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem di dellu di ko tuubal ci mbooleem suñuy rëcc ci pas-pas ci kàddu ci jëf te di ko ñaan li ñuy jéemantu ci aw yiwu mu nangul nu ko te fëlal nu ko te laqal nu ko it fu yàq yëgut di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba yàlla na ko yàlla wommatal lépp luy ak tànnam di sant bu baax Serigne Saalix ndax jataay bi moom la du man mii du yéen ñii waaye moom rekk la di ko sant cant boo xam ni am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem di nuyu ak a siyaara Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mamam te di ko ñaanal suñu borom fiq aw fanam te dolli ko tawfiix te dolli ko tëbb kàttan ba naalam yépp mu jëf ci lu kawe njortam ak lu njabootam gannaaw ba ñu nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal borom Touba di ñaan suñu borom yokk ko tawfiq ak ndimbal zaahiran wa baatinan Seydina Aliou ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ndax noo bokk kilifa muy Serigne Saliou ngay sunu magom taalibe kon noo ngi lay wàcce sa wàccukaay siyaare boobu nga dina ko jot lii mbooleem njaboot képp gi nekk ci dëkk bi ak ñi fi nekkul ñépp mbokk yi kon dañ doon dalal ay kilifa rawatina Serigne Abdou Khadir Fall mi nga xam ne biñ koy nuyoole ak Serigne bi moom dafa ne du duñ ko nuyoole ndax xamante nañ bu baax Serigne bi itam ne xamante nañ bu baax moom la Serigne Saalix waxoon ngir mu jël kàddu balaa sëñ bi wéyal waaye nee na kàddoom
dugalaale na ko ci kàddu ku baax ki mu yóbbaale ko kon nag sëriñ bi ñu ngi lay dalal di la sant bu baax ci sa teewaay sëñ Tuubaa nag bu teewee ak Cheikh Ibra jotaay boobu lu fa waay amul ci yow la kon nag ñu ubbiwaat te gën a fas bu baax a baax li ñu bëgg bismillah. kon naa ngi dalal sëriñ Abdul Xaadir mi di sama wëllëre wu yàgg ñu xamante ci njaareem bokk yi benn téere yu doon jàngandoo noo ngi lay dalal sëriñ bi di ñaanal sa waajur bu tedd wa it sëriñ Cheikh Khady Gueye nga xamante ni ca Xelkom la wàcc ab liggéey yal na yàlla yeesal ci moom yërmandeem te taasuñ ci barkeem ndax jataay bii Xelkom a ko indi kon boo dikkaatee te sa waajur wàcce foofu ab liggéey it lépp ci firnde yi rekk lay doonaat ndax jataay bii lépp Xelkom a ko indi dara indiwu ko lu may Xelkom muy sëñ Saliou ñu doon waxtaane ndax li sabab sama xameek sëñ Abdou Khadir mii ak sëñ Saliou mii Xelkom la xëy na sabab ba jiitu na loola waaye sababu zaahir bi moom Xelkom la lépp di sëriñ Saliou keroog liggéey nañ liggéey bi ba liggéey bi mat ba may ñaan ñu war a yeewee ko moom mii mu déy nu sëñ Moustapha Sy ne ko dafa am kat doomi sëñ Omar gi juñ àndal dañoo bëggoon barkeelu ci jàngal waaye nekk te njàng ma mooy ñaan gi yaakaar naa ne ñëpp topp nañ ko xol yëpp tooy lool ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi keroog mooy sababu xame gi ba jataay bii jataay boobaa ko indi xëy na nag gisa bi jiitu na loolu ci baatin moom mi xam na loolu waaye loolu lépp it ba tey sëriñ Saliou woo kon yàlla nanu ko sunu borom fayal ndax lépp moom la ci moom la tàmbalee ci moom la yem jataay bi suñu xol sedd na ci guy dayob sedd Seydina Aliou jataay bi suñu xol sedd na ci guy dayob sedd ñëw gi day mel ni dañ ko yeexee woon sax waaye lii dafa bokk ci wàccaayu màggal gi ñuy def noonu di gën a santaat it Serigne Touba waaye di santaat sunu sang boobee nga xam ne moom la ñu yàlla booleeloo nit muy Serigne Saliou ndax ba may dugg ci loxoom ci sama gannaaw waajur wu jigéen ci la ma sama waajur wu góor jële jox ne ko du fi des sama waajur wu jigéen dana may faral di wax ne yow bi ñuy yoonal Serigne Saliou ci nga waroon a bokk ndax dañ laa maye woon dañ laa joxe woon hadiya réccu wuñ ca dara fa ñu xëyee sunu cant dañ yokk dañ lott ci lool moom nag mënumaa waxtaan ci moom waaye diwoo ma yar am na solo amut solo la gën a wér mooy foo nekk ku la fa fekk na ko xeetu diw moomee xeeñ foofa loolu rekk mooy la am solo ba tax na sant nañ ko cant goog am na fa mu tàmbali waaye amul fu mu yem ndax yar mooy lépp nit ki génn ci yow li sunu borom gërëmu tàbbal ci yow li yàlla gërëm te dootu dañ mukk ba keroog àdduna du tukki kooku amee nga ko cant goog am na fa mu tàmbali waaye amul fu mukk fu mu yem kon noo ngi sant waa dëkk bi yépp di sant bokki taalibe yi fi teew yépp góor jigéen mag ak ndaw di sant yàlla bu baax ndax nit ku la raw ku ne lam la rawee tawféex la te lu mat a xam la danaay wax ni yonent yi kenn jëfalu ci alayhimu salaatu wasalaam kenn jëfalu ci sunu borom lu tax mu tànn la def la yonent du ci kenn ci ñoom yonent bi biñ naan mooy ngën gi mbindéef wax leen ma lu mu defal yàlla ba tax yàlla def ko kenn du la ko wax coobaree sunu borom rekk la kon nit ku la raw ci tawféex rekk la la rawee
waaye ki la raw ci tawféex nag mënatoo koo jot mukk loo def nag lu may yéene ko rek yaa ngi ci fitna yoo xam ne doo tàqali koog moom adduna doo tàqali koog moom ëllëg yawmal qiyaama boo ko yéenee nag ngeen bokk tawféex ja tey bokk ko ëllëg jataay bii nag jataayu tawféex la jataayu tawféex dëgg suñ jataay bii ci la bokk te sikki sakkawuma ko man naat tëblewu ma ko it nag te awma xel yaareet ci ku fi teew tey jii yàlla dana la jéggal ci darajey Sëriñ Saaliw sikki sakkawuma ko man tawféex nag ku ko sikki sàkk yow doo ca bokk mukk ku jàpp ni nag nangam daa jomb diw yow moom loolee doo ko am mukk ndax ku baax ki dafa wax ne ku añaan moom du jëriñu mukk ci ngëneelal kam jamonoonteel ndax du ko nangu te yàlla boo nanguwut mbiram doo ca jëriñu mukk te doo ca bokk mukk te mbirum yàlla nag jant la wallaahi kon yokkaat nañ sunu cant bu wér ci Sëriñ Saaliw mii ndax yitteem ak doxinam ak pëstéefam ci kër gi nu bokk nekk ma koy seereel way juróom yii teew yal na ko yàlla def mag te musal ko ci ndog ak pakk ak musiba ak balaa te musal nu ci ñun ñépp nu gën a fedd liwaati sunu laxasaay ndax adduna ku ci nekk dafa am kër gu suñu borom dafa am nu mu ko bindee ku fi nekk te bëgg a mucc téyel saw làmmiñ nangul dogalu suñu borom ci jaam ñi yàllaay dogal yàlla mooy seet kii ndax kenn ci nun tànnut fa mu juddoo de kenn ku tànn yaari way juróom amut naam danañ wax way juru jigéen wu liggéey de moo ne yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp ba mu tàggoo sunu borom bëgg a siyaare ji bari way juru mu jigéen nangulu ko kon lan la ko way juróom moo wa defal ci lu ñuy nett li ci taarix te moo gën ñëpp tawfiix rek raafaxtu fi xidmati tawfiq xaaliqina ci la sëñ Tuubaa rawi ñëpp danaa koy misaal ba tàyyi yàlla am na ñoom ci àdduna jox na leen lu mën a dundal téeméeri junniy nit te kenn nit la ko teg ci loxoom kenn nit la ko teg ci loxoom moo ndax danga naan yàlla yow lu tee woon nga séddale ko ku ne nga jox ko nangam yàlla nekkut foofu moom ci coobaram rek lay dox ndax kenn du ko laaj li nga jëf lu tax moom yàlla ci coobaram rek ci lay doxee lépp kon nangu coobaree suñu boroom dafa bokk ci sarti ngëm yi gën a dëgër ci nit ki ndax ku nangu wut dogalub suñu borom dafa wax ne yow bay boo nga wuti beneen buur fu la soobit bay boo nga jëm fa mooy tax nit ki ci tawféex lañu rawantee tawféex jooju nag suñu borom def na ko fi te dootul deñ mukk ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawféexam kon sama dénkante moo de yàlla na nu ak ñaan la mooy yàlla na nu yàlla dimbali ba lépp lu mu defal sunu mbokkum jullit wala sunu mbokkum jaam ñu nangu ko ba mel na nun noo ko am kuy ñaan sa ñaan bee ko boole ci loola ndax ñàkk a nangu lu suñ borom defal nit day dugal ci nit fitna joo xam ne dara du la ci mën a jële xanaa nga nangu ko rek ndax añaan day lekk jëf ju baax ni sawara di lekk mat nit ki bu jihaatatu ak bakkanam ba añaan deñ wala mu dem ba añaan bi mënatut a feeñ mi ngi ci biiram waaye muur na ko bu mënatut a feeñ ndax xam nga añaan mën naa nekk ci xol te nit ki du wax nit ki du jëf waaye xolam mën na ñagg-ñagg tuuti bu suñ borom defalee nit dara moo xam sa mbokk la moo xam sa mbokkum dëkkandoo la moo xam sa mbokkum jullit la moo xam sa mbokkum doomu aadama la rek moo xam ngeen bokk fu ngeen di liggéey moo xam kilifay diine la moo xam kilifay adduna la moo xam dëkkandoo la moo xam ca marché ba ngeen ne moo xam ca bureau ngeen ne wala lu mu doon
waaye xolub kañaan bi mën naa am waaye nag nit ki du ko wax du ko jëf waaye mi ngi ci am tuuti ñagg-ñagg nit ki bu yeggee foofu na takku gën a góorgóorlu ba fexe loolu réer ci biiram ba fexe ba mu àgg ci lu suñu borom defal nit rek mu neex su deful loolu nag tomb bu boobee day màgg du yem ci léegi li yàlla defal nit ki mu ñàkk koo neex ci xolam waaye day dem ba àgg ci di ko wax ci làmmiñam ngir jéem a defe ni war naa mën a wax lu tax lii yàlla defal kii yàlla dindi ko bu ko defee wax day dikk bu yàggee jëf day dikk ndax da ngay gis ko ñaane nit di wax ci moom lu dul noona moo xam ki nga nekkal ci marché bi la moo xam nitu diine la moo xam nitu adduna la moo xam ku mën a doon lan mooy tax ngay wax ci moom lu dul noona jàpp ne war ngaa mën a xañ ko daraja ji ko yàlla jox wala taar bi ko yàlla jox wala am bi ko yàlla jox wala judd bi ko yàlla jox wala xéewal gu ko yàlla man di jox nga defe ne war ngaa mën a wax ngir xajamal loola lépp loo def ngir jàpp ni loola war nga koo mën a xajamal ak yëkkati kooku rek lay doon ndax yàlla moom gannaaw moo tànn ba def lii benn mbindéef munta tee lam def mooy jëm kanam waaye yow mi mbindéef lottu nga ci li yàlla bëgg mu am kon nañuy yéenante jàmm te fóot suñuy xol ba mu set wicc kenn ci nun muntu yóbbu wërsëgu moroomam te kenn ku ci nekk boo juddoo bala ngaa génn adduna lu fii sa wërsëg fu ku ko mën a yor ak fu man di nekk dana la fekk jox la ko mbaa ngeen daje mu jox la ko kenn du yóbbu wërsëgu kenn te kenn du dem te sa wërsëg jeexutit nag kon dara mutu fee ñaawal lépp rafetal moo ci am solo kon yàlla nu yàlla gën a dimbali bu baax bañ gën a xam loolu nu bokk gën a góorgóorlu bu baax nun taalibe yi di sax ci lu baax di sax ci dëgg di sax ci njub di wattandiku tere sunu borom yi gannaaw bañ sooboo ci ndigal yi adduna nag kër la bokk ku fi nekk na nga ngànna yow muñ ndax dafa am na ko suñ borom bind noo xamante ni du suppi ko mukk ku fi nekk da nga dégg lu la naqari dees na la ko wax dees na la ko def waaye nag da ngay muñ da ngay bañ a geestu da ngay jéggale da ngay jëllale te yàlla tax sëñ Touba nee na kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu tooñ du noppalu sëriñ Touba nee na kuñ tooñ nga muñ yàlla dana la fayul dana la fay sëriñ Touba nee na kuñ tooñ yaa ngi ci sange waaye boo fayoo bëtt nga sange sa te sange sa nga ne boo ko bëttee nag lu ñëwati fekk lu tëbati fekk la ci biir kon nañuy muñ maa ngi koy dénk saa bopp di ko dénk taalibe bi yépp fu waay nekk na ngay sàlloo muñ sa digg ak seeg sa borom bu setee bu lijjanteeti leneen bul gestooti leneen sëriñ Saalix da daan wax ne dama bëgg ngeen ne ca kanam ñuy wax ci yéen waaye bëgguma ngeen nekk ca gannaaw di wax loolee nun ñëpp nañuy maase di ko bàyyi xel moom ku ne xam ni jëf la daan def waaye dawu ci boole ay wax bi may ñëw léegi jooto bi am na ko ma koy nettali ci xew-xew bu xewoon mu ciy waxtaan ak man mu ne moom bàyyi Moodu la ma daan wax moom ndax kiñ ma tudde ndax ñoom seen waruma ju rëy ja mu ne ma boo demee nekkal ca liggéey ba te bul ca boole ay wax nit day jëf te bañ cay boole ay wax yàlla na nu yàlla dimbali nag bañ am kàttanu jëf am kàttanu muñ may nu xol yu yaatu may nu dënn yu yaatu ñu mën di jéggale mën di jëllale te yàlla rek a tax nawet bi it ñëpp jàq nañ ñëpp jaaxle nañ waaye xéewal rek a mat a ñaan nag li sëñ Abdou Lahad waxoon ku baax ki mas nañ koy jàmbat lu mel noonu mu ne yàlla mën naa dëkke taw te dara du ñor mën naa bañ a taw te xéewal du jeex nañ ñaan xéewal yàlla nu yàlla tuur géej xéewal yu ànd ak mucc ak tawféex ak sutura waxtaan yi moom mënut a gudd ndax xasida yi ñu fi jàng day yóbbaale lépp ci ak ñaan luñ doon yóotu mi ngi ci biir luñ doon jañet mi ngi ci biir te rafet nañ jot ci ne xasida buñ fi yëkkati gu ne lu ci sëriñ bi ñaan suñ borom bokk na lu ko defal fii nu toog lu mu ciy musli suñ borom bokk nañ ci musal fii nu toog ñun ñëpp ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawféexam suñ xol sedd na guy xol bu sedd mënut a weesu xol bu sedd kenn ku ci nekk lay jàngoroom yàlla na ko yàlla teqaleeg moom ba faw bu dee ci jikko la bu dee ci jëf la bu dee ci melo la kenn ku ci nekk lay bëgg-bëgg mu di ko yóotu ci xolam yàlla na ko ci yàlla defal lu kawe njottam ci darajee Serigne Touba mu am ca lu kawe njottam tam ànd ak jàmm ju sedd guy yu ak tawféex ak ndimba zaahiran wa baatinan
kon sëñ Abdou Khadir seet naa liwu bég nañ lool noo ngi feddliwaat kóllëre gi ak taalibe gi ak bokk gi ak bokku jullit gi ak bokku dëkkandoo gi yépp yàlla na ko suñu borom téyel te sàmm na waaye ngeen xam ne daal suñu xol sedd na dayob sedd te sunu sang ba it noonu ñu la wóor ni la xolam sedd ci suñu jotaay bii ndax lépp li ma ko waxee moom moo ko waral lépp xel ko ma ko waral kon nag fu ñu toll ñuy toog di déglu ndigal bu fu mu jibatee nu laxasaayiwaat nekk ca tey dajeeg tawfiix ba faw zaahiran wa baatinan ndax loolu rekk mat a ñaan ndax ki am tawfiix moom du sonn te li mu bëgg lépp dina ko am ndax da ngay gis fii koo xam ne lam yor du jeex te liggéeyul dara nga gis koo xamante ni du sonn du noppalu mukk te mënta am dara tawfiixal nga ko kon nag tawfiix rekk moo mat di ñaan ci biir jaam ñi am na jaam ñun suñu borom defal na leen tawfiix lu ñu def neex na ko am nañu lu ñu def mu topp leen ko loolu lépp coobareem rekk la ñii ngi xiif ñii ngi mar ñii ngi regg bay tuuri lu mu doon coobareem rekk ñii ngi am jàmm di tëdd di nelaw bay xaran di yàndoor ñii tëluñoo nelaw ndax i bomb lu mu doon coobareem rekk la tey kat am na dëkk yooyu soo fa demoon duñ nelaw guddi mukk ay gone rek ngay gis ñuy faatu deret ji tuuru rek seeni tànk yi damm ñii seeni cër yëpp di tasaaroo ñu leen di for ay cër te ay gone leen defuñu lenn lu tax nga ni yàlla moo tax mu def leen ni waaye coobareem rek la nga gis tey gone goo xam ne juddoo gudd waaye amal nañ ko compte banque boo xam ne ay milliards nga ci te judd sax dafa gudd ku def loolu coobaree suñu borom rek kon coobareem jooju nag yàlla na dëppoog ci nun muy tawféex di ngëneel di njëggal di yërmande di mujj gu rafet ba faw yàlla suñu borom fekk suñu fan yàlla suñu borom yokk suñu wér yàlla suñu borom saxal suñu sutura yàlla yokk suñu kaaraange yàlla dëra suñu tànk ci siraatal mustaqima ñuy liggéey laa ko Sëriñ Tuubaa ba faw tem defal nu mujj gu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon nag nu def ñaan ngeen jéggal ma yegg ca daara ba waaw jërëjëf jëf sëñ Abdou Khadir كلما أوقدوا نارا للحرب منها عامل من يحزننا وسلم على الجزيء ليس من خلق الأمر بلا تناسل ولا خلاف من الشجرة من السماوات والأرض بينهما سبحانه وما أحسن من جاء مصطفى الأقرب أرم غير حامل غير قليل إلهكم بالمستوى الأول ودافع الحل والسعاد حسب علينا يا حبيب أبدا كان في سترك وسنسر ردا وافتح جميعنا لما فيه بك واغفر لنا ذنوبنا يا رب وقنا إلى الحسبة والنجاة عن كل مكروه وبلائيات دمر جميع من أرادوا درنا إلينا وقنا واجعلنا في سفر واحد أنت خلصنا من درب أنت الذي أوليتنا ما يرخب فضلك وقتنا به ما يرخب نجزي بفضلك حبيبك الديها وانتم كل مقام وسلم قلوب المسلمين كلهم فخيرنا ونجزنا من كيدهم رجاءنا نصرك لا يريم لأنك المالك والكريم إليك لا إله سواك نرهب وبفضلك لا سواك نرهب نعوذنا بك من النار لهب ولا نحرم قلبنا كل نسأل بك الحسين يا وكيل وكلنا إنك عفو فسلم قدنا عن السرر والسرار في هذه الدار وتلك الدار رحمتك يا رحيم أعطي خلق رجاء بما أنت بالإسلام تفضل بسيد الأنام أتفأتنا ركيد من مولاه يحسن لا إله إلا الله طلبت منك أن أكون أبدا لك وأن تكون لأهل خلا فيك ومن خير أمتي وأهلي وعاصم من خصمتي أنت ملاسي أبدا من سنتي أنت سوء إما أسوء سنتي أبي مواهب يقيم حسني في فرحة من السبع محمد أجل علينا يا كريم النعمة طاهرة باطنة تقدمنا أنت الإله الواحد القاهر المالي العزيز والجبار وأنت الخلائق معنا والأمر ومنك ياتيني المنى والنصر فإن لنا كل مريد ومريد وسخر كل باقي وحصر وعلى ما والده وسبي سنة وسنة ما لي سواك اليوم أن تكون يا في كل شيء أبدا يا رب نفسي وأهلي وجميع مالي لك ولي فكم من حالي وشجر الهود ولرسوله وحسن الجاي توفيق سبيل الصالح بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما أصحاب الجنة هم فيها خالدون إليك يا خير البرية السلام
خديمك الذي كفيت المنام صلى عليك أبدا مع السلام في الليل والأصحاب ربنا السلام في الليل والأصحاب ربنا السلام قست مقاما دونهم كل المقام يا نور كل هابد سام وقام أنت الذي أخرجنا من السلام بك للنور من حباك بالكلام بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سينسى التمام أنت النبي والرسول والأمام بك الخياد سالين بالسمام لك لدى رب الورى كل المرام لك بي يا سيد اسم اقترام جاد لنا باق تالا منام بك فانت سيدي خير الانام نويت سكر عليك كل عام وكل سار والكتاب للديام نويت سكر عليك بالكلام وخير يا سل جوامع الكلام هديتي خذ كرما بلا انسرام يا قائدا لي من إلهك المرام تبت لربي سائرا بئس النسام لك وقبل من قبضت بإسام هديتي إلا الجماد الثانية من المكرم الخطوف الدانية ملكني الماء هذا كافية كل سن من غير أي كافية فرأت بقدم لا ثانية لا من القدم ليست فانية يسر سيدي خروف الدائية إلى جناني إلى أسايا أديتي إلى النبي صافية بصارة لا خيورا دافية إن قلامي بالنبي القادية إلى جنان من قلا خبادية خدمة خير العالمين الجالية خاليني فدر من خقالية أحمد دنا رتبة جهل آلية تغلم إبو وتخفي الآلية لأحمد المختار ختم قافية آفية تدم ليس آفية